amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. ca Parcelles Assainies mbir mu doy waar mi nga xam ni moo fi amoon ci bés bi ñu génn Mouhamed David Mendy te ñu daal di koy faat tax na sax commissaire Abdou Sarr di xamle jëm ci mbir moomee na mu demee ginnaaw kon vidéo bi nga xam ni division bu communication police nationale daal di nañu koy amal commissaire Abdou Sarr daal di dellusiwaat comme jëm ci mbir mu doy waar mi nga xam ni moo tax kii di Mouhamed David Mendy daal di ñàkk bakkanam ci guddi fukki fan ak juróom-ñett ci weeru avril bi ñu nekk ca Parcelles Assainies ginnaaw kon rek bi mu bëggee daal di régler situation bi nga xam ne amoon na fa ca benn borom boutiquier bu nekk ca unité 24 mi nga xam ni dafa am benn defkatu ñaawteef kon bu bëggoon rek. daal di kon jël dara foofee ca boutique ba moom nag mu daal di régler situation bi waaye mu mel ni ginnaaw kii di es ba moom dafa dellusiwaat rek daal di koy faat ginnaaw gi ñu ne es ba sax dafa bëggoon a xaru mu mel ni loolee yépp ci film bi nga xam ni def nañu ko lépp gis nañu ko ci. ca Kaolack ñu ni dañu fa daal di teg loxo koo xam ni 1 kilogramme ci wàllu yamba la ñu fekk ca moom brigade régionale bu Kaolack moo def li nu mel moom mi xeex kon jëm ci wàllu yamba bi ñu ni lu toll kon ci 1 kilogramme kon lañu daal di teg ci moom ginnaaw bi ñu ko rek jàppee moom nag ca quartier Kassaville ca nag ville bu éponyme la daal di dëkk ginnaaw kon bi ñu ko tegee loxo. ñu ngi xamal ni chanvre indien bi nga xam ni kon moom lay dugal fii ci réew mi maanaam kon yamba bi nga xam ni moom la fiy dugal foofee nag gis nañu fa kon ca Kaolack am na fa ku ko fa toogal ginnaaw itam ci Ndakaaru lay def itam rek di dugg ak di génn jaarale ko kon ci transport bi ngir mu daal di fii ñëw police nag fi mu nekk ni taxaw nañu temb di woo askan wi itam ni bu ñu gisee kon lu nu mel nañu woote ci numéro bi di 800 00 12 12 numéro boobee kon dana leen mën a dimbali ngir képp kuy def ju ñaaw joojee ñu mën laa boole. mbër bi nag di rëg-rëg ak waykat bi di Wally Ballago Seck dañu daal di daje boobee nag moom mu mel ni neex na kon ñu bari seen fans yi moom nag waykat bi di Wally Ballago Seck ak mbër bi di rëg-rëg nag ginnaaw bi ñu dajee dañoo nuyonte boobee nag moom rëg-rëg da ko daal di bës loxoom ñu ni loolee sax tax na kon Wally daal di réagir nag ba yuxu rek kon ndax na mu bësee loxoom situation bi ñu ni sax ñi yore woon seen karange daal di nañ ci dikk nag ginnaaw kon ñu séparé ñoom ñaar ndax nag rëg-rëg na mu ko daal di nuyoo loolee tax na kon internet yi ak ñi ko fekkee woon ñu bari di reetaan ginnaaw kon ndaje boobee amoon mu nekk loo xam ni dañ koy faral di gis saa su nekk ci ay célébrité yi nga xam ni daje nañu tax na muy neex internet yi ak seen fans yi loolee tax na suñu nattaango yi di waa Kawtef daal di koy fësal ñeel kon rek rëg-rëg taxawaay bi mu am ak tey ji ni ñu ko gisee ak Wally Ballago Seck mu neex ñu bare. Badara Gadiaga yëkkati ay kàddu daal di koy wax rek jëm ci élimaanu jëwriñ yi ginnaaw émission ba ñuy amal jàkkaarloo foofee ca télévision Futur Média Badara Gadiaga moom nag daal dinay wax jëm mu ni kon ci li ñu wax naan menace ak dak lu jëm ci liberté d'expression fii ci Sénégal ginnaaw ilimaanu jëwriñ yi ba mu génnee di wax kon jëm ci yenn këru taskatu xibaar yi ba ci chroniqueur yi kon wax ya ñuy wax lépp kon bu ñu ko waxee dinañ leen topp ci wàllu yoon ñeel bu fekkee lu amul la mu mel ni Badara Gadiaga tontu na ko kon jëm ci loolu ndax nee na kenn du ko tere wax xalaatam kenn du ko tere itam wax gis-gisam xanaa kay dafa fekk ni moomee leneen kay la cay rek jublu waaye moom mii di Badara Gadiaga mu ni ginnaaw mission bi nga xam ne tegee nañ ko fi mooy leeral askan wi mooy xamal askan wi mooy itam nag kon askan wi ñu mën a xam bu baax te du nekk ci benn pression du nekk itam ci lenn loo xam ni dañ lay tiital wala di la xotal mu ni loolee du ko nangu moom daal nee na xalaatam noonu la koy joxe xalaatam itam na mu ko gisee noonu la koy defee rawatina bu ñuy wax ci question d'actualité ak lu mu mën ci doon
mu jàpp ni sax nag li nga xam ni moom la kii di chroniqueur boobee di Abdou Nguer waxoon ba ñu daal di ko ci teg loxo loole yëpp mën na wax itam ni organisation de défense bi nga xam ni mooy xeex lu jëm càq ak yelleefu doomu aadama itam ñoom war nañ cee mën a wax ndax loole lu am solo la ginnaaw kon tey jii ni ñu ko tëjee amul liberté benn yoon te démocratie itam dafa war a wax ci loolee dox ci loolee bu ko defee ñu mën a taxaw saa su nekk défendre képp ku mu mën ci doon. borom njurul dana faj 15 maladies borom njurul dana faj góor gu néew kattan maanaam yow mi nga xam ne da ngay gaaw a daanu di néew kattan garab bi da koy dindi da koy éradiquer ba mu faj ba mu jeex tàkk sa yaram di diis nga amee ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bët yi lëndëm ndigg luy metti tànk yu xar yooyu yëpp garab bi da koy dindi même prostate ak infection yooyu yëpp da koy dindi bu dee pommade bi nag day rëyal awra bu dee pommade bi day rëyal awra day dëgëral siditi day yokk awra da koy rëyal day dëgëral siditi pommade bi moom loolu mooy njëriñam képp koo xam ni dafa bëgg ñu seetal ko defal ko ay ñaan dañuy def seet dañuy def listixaar